à 30 minutes du live, 29-34 secondes, ci 23h24. ne leen sénégalais yëpp ne leen Babacar Touré Mandiou nee na président Ousmane Sonko wala boog le premier ministre Ousmane Sonko moom ak le président de la République Bassirou Diomaye Faye gisee nañu waxtaan nañu la nga xam ne moom la kulunaa yi yaakaar kulunaa yi bëgg xamal leen ni Babacar Touré Mandiou nee na loolu doo am te it yéen ñii may déglu yóbbu leen sama kàddu ca ña nga xam ne jotewuñu ak man ne leen daje bi démb ci guddi la amoon ca palais de la République waxtaan nañu ba li nga xam ne moo fitnaal sénégalais yi moo tiital sénégalais yi ne leen loolu du am donc te ngeen wax ni kulunaa ya nga xam ne ñoom foog nañu ni dañoo ñëw liggéey pour taqali pour xajaloo xamal leen ni du yàgg mukk ñooñu ñëpp dinañ ñu abale parce que